jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yi di yéen ñi safoo di ànd ak ñun ba tey ñu nekk ci wàccaayu màggal ñuy seeti ay borom xam-xam ak ñi nga xam ni que ni ay jàmbaar yi Serigne Touba lañu tey nag ñu ñëw fii ci Touba ameublement fekk si fi jàmbaar yi Serigne Touba joo xam ni que foo dégg turam rek sa xel day dem ci Serigne Touba ak waa këram muy Serigne Mamoune Gaye bu Touba ameublement sëñ Mamoune ñu ngi leen di delloo nuyoo. di nuyu Sénégalais yëpp gannaaw bu ñu leen nuyoo ba pare di wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli donc ñu ngi leen di dalal bu baax di ñaan yàlla ñu teewee ko ay at. jërëjëf sëriñ Mamoune ginnaaw bi ñu la bàyyee nga nuyoo ba noppi sëñ Mamoune mën nañ xam bu weeru safar tero taalibeb sëñ Touba lan lay yëg. waaw weeru safar bu teroo taalibe sëñ Tuubaa surtout murit bi li muy yëg mooy mbégte ak bànneex waaye itam xelam du dem fenn fudul Tuubaa bërëb bu sell ba tax na jamono ji képp koo xamante ni taalibe nga di murit nga nekk Sénégal nga nekk bitim réew sa xel du dem fenn fudul Tuubaa ca dëkk bu sell ba macha allah. fi mu toll nan ngay waajee màggal. waaw ni ñuy waajale màggal gi mooy ni ko ñëpp di waajale rek xam nga ñun Touba la ñibbi donc dañuy dalal gan ñi nañ ko daan defee démb ak bërki démb dafa bokk nag ci sunna ndax itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu donc tareel gan dafa bokk ci sunna waaye itam dafa bokk ci li nga xamante ni sëñ bi daf ko bëgg te sëñ bi li mu bëgg dafa méngoog li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg muy teral gan ñu naan ko bernde yi nag bëri na ay façon suñu mbokk faale yi nekk ñangeen ñi ñoom liñ ci gën a taam mooy lekk yu baax yi rek waaw ba tax na Touba foo tourné rek macha allah donc ñooñu moom dañuy bëgg bu baax a baax am na yeneen façon am na ñoo xamante ni ñuy bernee la seeni gan mooy ay xasida am na ñoo xamante ni ñuy bernee seeni gan mooy alquran am na ñoo xamante ni ñuy bernee seeni gan mooy zikrullahi te yooyu dafa bokk ci li nga xamante ni sëñ bi da koo fonkan lool sëñ bi lim gënoon fonk mooy alquran rax ci dolli xasida yi te alquran ak xasida alquran tudd yàlla la xasida lam ca boole mooy tudd yàlla ak salaatu ala nabi muy lu am solo. donc màggal gi daal mën nañu ni loolu moo ko wuntu maanaam la ci gën a am solo yooyu la alxuraan xasida zikrullah ak bernde nag dafa am lu am solo xam nga sëriñ bi nee na wa luqmatun tasuddu batna jaa'iin afdalu min binaa'i alfi jaami'in gis na benn type boo xamante ni jox nga ko koo xamante ni ku xiif la tamu yelloo ko tibbu ñam sëriñ bi nee na afdalu min binaa'i alfi jaami'in maanaam moo gën tabax junni juma donc loolu lu am solo la yeneen yi nag mooy tudd yàlla alquran xam nga boo demee ca taqribul aqsa sëriñ bi ma nga fa naan xusunukum turan min arrajimi thalaathatun faltafhamu manzumi awaluha almasjidu summa thani dawaamu zikrillahi ya ixwaani saalithuha tilaawatul quraani bi tuhri ma tadabburil maani maanaam loolu mu bind mooy sëñ bi nee na li leen di musal ci saytaane daal ñett la awaluhal masjidu mooy jàkk donc sëñ bi encouragé na ay taalibeem rawatina julli ci dem jàkk donc benn la ci lii musal nit ci saytaane awaluhal masjidu summa thani ñaareel bi mooy awaluhal masjidu summa thani dawaamu zikrillahi yaa ixwaani maanaam ngay tudd yàlla dafa bokk ci li nga xamante ni day défendre jullit bi digganteem ak moom ak seytaane saalisuha tilaawatul quraani bi ko ñetteel ci liy musal murit bi jullit bi ci seytaane mooy tilaawatul quraani bi tuhri ma tadabburil maani boole kook laab waaye itam boole kook bàyyi xel bu baax maanaay gis nga alquran muy li sëriñ bi gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
boo ci jàngee benn baat am nga fukki tuyaaba maanaam boo nee bismi du baat maanaam baa benn baat la am nga fukki tuyaaba siin benn baat la mim benn baat la loolu boo ci jàngee lu bëri yàlla xam sab yool beneen mi mooy xasida yi li ko wund mooy tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga yàlla li mu digle lépp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ciy def inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ak i malaayikam dañuy julli ci yonent bi yéen ñi nga xamante ni gëm leen dee leen julli ci yonent bi te xasida yi yaakaar naa li ci ëpp julli ci yonent bi la ak tudd yàlla ak jàngale donc muy lu am solo donc suñu amee bés bu mel nii dafa jaadu ñu fàttali jullit ñi waaye itam fàttali taalibe yi ndax itam wa zakir fa inna zikra tanfaul mu'min del fàttali alquran nee na dee leen fàttali ndax itam fàttali day jariñee donc yi ay fàttali la rek xëy na ñu bëri xam nañ ko lii lépp nag ci safar gi macha allah. jërëjëf Serigne Mamour ginnaaw bi nga ñu xamalee lu am solo loolu ci alxuraan ak xasida dañuy delsi ci taarixu màggal lan moo waral 18 safar. waa 18 safar ci li ñëpp xam mooy sëñ bi maanaam ci waxin natt buñ ko tegoon muy dem donc bis boobu lay màggal xam nga ñu bëri ñaare buñ amee réussite la ñuy màggal bés boobu maanaam moom bis biñ ko tegam natt ngir mu dem bis boobu lay màggal maanaam bis boobu xëy na màggal lañ koy woowe waaye bis boobu lay sante suñu borom nee na nañ ma ko santal borom ma dama ciy sant sama borom waaye itam di ñaan yàlla ñu ma ciy santale donc képp koo xamante ni yaa ngi koy jàppale ci sant googu yaa ngi jàppale sëriñ bu baax maanaam bisu sant la sant nag daa am solo lool ndax itam kuy sant la ñuy dolli donc yàlla bu la joxee xéwal lay tax xéwal ga yokk lay tax xéwal ga dolleeku mooy sant kon bis bi daal bisub sant la ñu ngi ciy santale bu baax sëñ bi itam waaw te xam ne tiitër la sagu Sénégal la di ñaan yàlla rek ñu teewe ko ay at mu ñëw dàq ma ca des yàlla mën na ko yàlla na ko def. léegi ngay taalibeeb sëñ Touba dëkk Touba nan nga fas yéene dalalee gan yi. waaw ni ñuy dalalee gan yi mooy comme ni ma ko waxee léegi niñ leen daan dalalee maanaam di bernde génn suñu nekk jox ko gan ñi ñam ñi nga xamante ni ñoo gën a baax gën a neex ñu jox leen ko naan itam na ko noonu donc à chaque fois rek moom dañ koy gën a yokk rek waaw maanaam amul tànki gannaaw tànki kanam rek la am waaw donc bernde gi daal mi ngi noonu waaye itam di bernde aussi ci xasida yi di bernde ci alxuraan ji di bernde aussi ci salaatu ala nabi waaye. ngay njiitu Touba Ameublement ñu dëgmal màggal Touba Ameublement yan tawféex la joxe ci màggal gi. waaw Touba Ameublement nag tawféex yi mu joxe ci màggal gi mooy képp koo xamante ni jënd nga salon fii ci Touba Ameublement bu fekkee Touba la jëm doo ci fay dara donc ñun ñoo la koy yóbbul ba sa kër installé la ko te loolu bu dul màggal gi xëy na bu waa Touba jëndan dañuy fay transport bi waaye nag ak safar gi moom ci jamonoy màggal gi képp ku jënd fii ci Touba Ameublement meuble dañ la koy transport bi dañ la koy defal gratuite doo fay ñoo la koy yóbbul donc instant bi ci loolu lañ nekk ci livraison yi di ñaan yàlla ñu teewe koy ati at rek at mu ñëw dàq ma ca des. waaw waa Touba nag ña ngi fay projeté benn boutique boo xamante ni macha allah donc comme que Touba Ameublement la xëy na jaadu na Touba Ameublement am foofu bërëb xëy na bëgg nañ ko sanc ci balay màggal gi waaye ak xat-xat yi rek looloo tax yembul waaye daal ñu dalal seen xel xam ne Touba Ameublement nga Touba
donc xam naa yàggatul fii ak weer ci kanam rek incha allah ñu def inauguration bi di ñaan yàlla mu defal nu ci tawféex bu baax a baax. da nga ñëw. waa xasida yi dañoo bëri waaye nag am na xasida gu gàtt ci waxin bu sëriñ Saaliwu fonkan lool muy yaa rahmaanu yaa rahim yaa rahmaanu yaa rahim gu am solo la nag gum fonkan la lool itam ndax donte que ni am na xasida yu bëri yu am njëriñ waaye comme que temps bi mayewu ko ñu jox leen xasida goo xamante ni gu sëñ bi fonkoon la daal muy yaa rahmaanu yaa rahim rabbi bi maa yasraxul adhaana xat fajaa bi jaahi afdali man lillahi xad lajaa hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuuran saatian malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hizbihi kulli bihi kalaa ad'u ilahi alladi ammat mawaahibahu li jumlati alxalqi man yaxtaaru man baraa naajaytuhu jalla acwaaman wa karramani takrima haadin wa kulli man lagan baraa rahmaanu hablil jamii alxalqi rahmati man yugni an sarri man qur'aanuhu qaraa xut ummata almustafa an kulli mafsadatin wal tarxami alxalqa yaa man jaddahum badaa yaa malika almulk yaa man jalla an qawadin irham jamii alwara yaa hadiya radaa ma huwa ma qad nahaahu alxalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaatu wa salaamu ala jami anbiyaai wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin xasida gi gàtt na xam naa gars yi war nañ koo mën a mokkal nag waa di ci barkeelu bu baax du am solo. jërëjëf kilifa gi xanaa rek ñu bàyyi la ana lan ngay tàggoog suñu mbokk ñuy seetaan. waaw di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ñaan yàlla yi ñu fi wax yëpp mu doon njariñ di ñaan yàlla ñu teewe ko ay at mu ñëw dàq ma ca des Sénégal gi ñu am xamante ne amuñu lu dul moom yàlla aaral ñu ko yàlla tegal ñu ci loxo yàlla def fi naataange musal ñu seytaane defal ñu xéwal bu baax itam waaye itam tàppe xol yi yàlla mën na ko yàlla na ko def ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di naan ñëpp tawféex ba déwén incha allah.